moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko saxaaba yi ni leen seede ngeen jukko bu nekk ni doon ngeen ko ci man yàlla dana leen ci nar bàyyi leen rek organisation yàlla nag Ababacar di dem ak moom ba bis bi ko yàlla di nattu ci disponibilité bi mu waxoon ni moom la doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Ababacar toll na foo xam ni yéeféer yi di doxal dañ ko énervé ndax nee na mënul comprendre koo xam ni sa richesse mi ngi ci moom mu protéger la ko mu xëy bés ñaan la ngeen bàyyi ko mu jaamu yàllam ngeen ni du fi Ababacar mënul mën di gérer loolu bu rombee yéeféer yi di ko woo Ababacar ñëwal nu gindi la ndax sa waa ji nga àndal imposteur la dafay nax mu di leen romb gauche ak droite du lay faale ñu dem ba xam ni loolu daf ko nax ku mu romb rek nga xëcc mbubbam Ababacar ñëwal ñu gindi la mu bis mbubbam romb leen ba xëy ñëw ci yonent bi xool mbubb mi loxo mbubb mi froissé yonent bi nekk Ababacar lu froissé sa loxo boobu mu ni ko dama romb benn waay muy jàpp sama yére nee na daf may yedd ka waaw ndax nee na ki ma àndal daf may nax nee na daf ma bëgg ginti ma bif sama yére romb yonent bi daal di muuñ day sant di nga ana sa disponibilité yow ma defe ni sax da nga disponible pour ñëpp ku la taxawloo nga tax ku la ni xaaral nga xaar ndekete léegi màkk ku wax nga romb fi loxom dem Ababacar ni ko lin may yeddee tax yonent bi ni ko du excuse te pour nga xam du excuse ku la waxati taxawal wax mu ni baax na mu génnati di dem kenn rombati di ko arrêté bi naa Ababacar foo jóge ci Muhammad ni waaw ni yow tee nga yam sa kër mu tourné laaj ko fan la ngëm di nekk ci doomu aadama mu toog ak diir di réfléchir Ababacar ni ko déet tontu ma fan la ngëm di nekk ci doomu aadama mu xalaat ni ko ngëm ci suñu yàlla yi la nekk ndax boobu mi ngi dellu ci xëram yi ci ñoom laata waaw mu ni ngëm ci suñu yàlla yi la nekk ñoo koy nag transféré ci ñun mu ni Ababacar buñ koy transféré ci yéen fan la koy jaarale mu réfléchir ba yàgg mu ni ko foog naa daal suñu xol lan koy jaarale mu ni ko yow ndax bëgg nga laata mu ni laata rek la bëgg mu ni ko bëgg nga manaat mu ni ko manaat rek la bëgg mu ni ko manaat jaral na la fanaan ci redd bi muy manaat bu may fanaan ci sama biir kër sax daf koy yëg ba di ma jaral may fanaan ci mbedd bi Ababacar ni ko yàlla bi Muhammad di woote laa taaxuzuhu sinatun wala nawm moom du gëmm te lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ard man za llazi yashfa'u indahu illa bi iznihi te ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bimaa shaa'a mu ni ko wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwa al-'aliyyul 'aziim fi mu koy wax wala yaudu hifzuhumaa dënnam baa ngay dal mu pare ni ko yóbbuma ci wax Ababacar tourné ak mbégteem gàddu loxo dem fekk yonent bi tur mu ñëw ni ko kii de daf ma dañu doon débat ci yàllam ak yàlla bi ngay jàngale ma wax ko ndax manaat ak laat jaral nañ ko
fanaan ci mbedd bi mu ni jaraluñ ko ndax duñ koy mu ni ko yàlla bi moom gëmmul nelaw xam-xam serne wu ko moo serne xam-xam kenn mënu accéder ci moom sans sa permission wax ko ba nee na daal léegi daal naa ko indi yow ñu jàngal ko baatu shahada bi yonent bi ni ko toogal mu toog yonent bi ni Ababacar lu fi indi kii Ababacar réfléchi mu ni ko lu ko fi indi Ababacar ni ka sama disponibilité mu ni ko ma nga noonu boo ko romboon dem du ñëw mën na am mu ni ko ñu la romboon ñëpp di la bis bay froissé sa yéen ci fii la doon mujj seetal boobu xëj ma regretté na moom Ababacar fa mu toog rek dèjà ñaka romboon muy biir seen loxo di dóor seen loxo di dem mu regretté ko yonent bi nag ni ko du regret ndax ñëpp da yàlla def si seen xol leer waaye mu ni ko na fekk na yàlla comme nee nga doon nga jukko ji ci man faw yàlla dana la nattu pour xool ndax dëgg la ci boo ca taxawee rek mu jàppale la keroog la Ababacar keroog la gëj nit boo ko mu bañ